Selamünaleyküm ve rahmetullah. Ñu ngi nuyu ñi nga xamantene ni ñoo ñuy suivre à travers la plateforme Jam News. Di nuyu askanu Jam ñaaju. Di sant Yalla bu baax mom mi nga xamantene ni may nañu ñu fekke wat at bi nga xamantene ni mu ngi jeex. Di ñaan at bi ñuy dugg 2022 Yalla nekk atum natangé lepp luñ ci wut en terme de succès aussi Yalla mayñu ko 2021 nak nekkon une année assez mouvementée pour Jam ñaaju waye pour Sénégal yépp amna ay événement yu am solo yu fi jaar waye amna également ay nit ñu cher ci ñun ño xamanteni ni jot nañ leena ñak donc dañuy profito ci occasion bi di len jaal seeni mbokk di len ñaanal yal na len yalla yeureum te xaaré len aljana jam ñaaju tamit ci année 2021 bi érigé nañ ko en arrondissement lolu tamit nek un fait très marquant ñuy ñaan yalla avancé bobu yal na yobale en tout cas commune Jam ñaaju pour que objectif yi visé en termes de développement ñu mën ko atteindre. Donc je pense que loolu lañu mënon wax ci année 2020 ci année 2021 bi ñu ngi nuyu ñëpp di nuyu kilifa diiné yi di leen ñaanal yalla yalla dëgëral seen taxawaay di nuyu kilifa aada yi di leen ñaanal ñoom it mission yi nga xamantene ni moom la yalla teg ci seen loxo yalla leen yalla may capacité ak taxawaay buñ ko mën a yeggale di nuyu autorité yëpp nag muy les autorités déconcentrées di nuyu également ki nga xamantene ni moom la yàlla teg ci bopp Jam ñaaju muy le maire di ñaan yàlla ñu jëm ci ay élection yu apaisé ndax ñun acteurs politiques yi la nga xamantene ni mooy ñun suñu objectif waruñoo nangu mu yàqu te Jam ñaaju mooy suñu objectif nañu ñaan yàlla Jam ñaaju boobu di nekk si jàmm ba ñun buñ koy jotit ñu mën ko jot ci jàmm di ñaan yàlla yàlla na yàlla teg ci bopp Jam ñaaju ki nga xamante ni moo gën ci askanu Jam ñaaju ñu ñaan yàlla mu doon ñun te buñ koy yor it yàlla nañ ko yor ci intérêt askan bi waaye bañ koo yor ci suñu intérêt bopp kon ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm di lancer un appel solennel aux militants aux sympathisants mais à l' ensemble des citoyens pour que ñu dox jàmm wax jàmm pour que li ñu bëgg ci Jam ñaaju ñu mën ko am dans des conditions de sérénité mais dans des conditions de paix ndax développement boo gis jàmm ko la kon loolu lañ waxoon dinañ ko lancer tey en terme de souhait di remercier militants yi di remercier sympathisants yi mais di remercier ñëpp ñi nga xamante ne ni même suñu doon suñuy militants wala suñuy sympathisants ñu ñuy suivre di ñu encourager ci li nga xamante ne ni ñu ngi ci donc sant nañ leen gërëm leen gërëm également waa Jam News ñoom pour seen liggéey mais à travers Jam News di gërëm l' ensemble des acteurs de la presse di leen wax ne ñoom it dañu am rôle bu am solo bu ñuy joué ci lii ñu jëm muy ay jongante kon ñu ngi leen di ñaan lépp lu ñuy def wala ñu di ko wax dañ ko def ko ci seen akulaay taala waaye def ko it en toute impartialité def ko dans des conditions d' indépendance et de justice ndax loolu moo lal seen liggéey ñu xam ne micro yi ñu leen dénk ak caméra yi du ay foyeekaay ba ku ñu jot tàllal ko ko kon nañu xool ñoom ñan la ñuy tàllal micro yooyu ak ban façon conduite lañ war a am ci métier bi nga xamante ni c' est un métier très sensible donc ñu leen ciy exhorté di leen wax ne rafetlu nañ seen liggéey di leen sant bu baax di leen gërëm ci occasion bi ngeen jox pour que ñu mën a adressé wu à la population de Jam ñaaju vive Jam ñaaju et bonne année 2022.